Chi, man, ton histoire m'a vraiment attristée. C'est vraiment triste, là, dafa métti. C'est la vie. Xam nga àdduna ak ay nattu ñoo ànd. Xam nga c'est pas facile nga am jabar mu génn àdduna nga amaat jabar mu génn àdduna loolu moo gën a tax kii ma jàpp ko ndax mënoon na jàpp ne bon li yóbbu ñee moo ko yóbbu donc te bakkan yàlla moo ko yor yàlla ma ne ko daan naa ko def du yu bees ci kër gi. mais yow Fama lu xew ba jàmm. jàmm la du jàmm xam nga sax lan la premier jour koor gi ak deuxième jour koor gi yépp man maa koy togg. bul fàtte moom moo aye de. dangaa àbb gémmiñam. non ñun ñoo bokk ay gi. mais kër gi mënuñu jël sama lépp nag mënuñu jël caq jël jara nag jël sama lépp ma def baatu neen def loxoy neen. bépp garaawul awa yaay ni nga ko bëgg rek noonu laa koy defee. kër yow ma gis la sax. ah kaay. wuy ma danga ma fekk ci waxtaan bu am solo li nga may doyee vocal ma ko. bépp demal loolu du dara awa yaay moo la woo yow tamit doo ko xaarloo lii mën na xaar boo ñëw ñu tollanti ko mu gën a neex. vas-y. yow femme exemple neexul ba neexul mais femme exemple lan la. soo bëggee dégg dëgg. man moom nekkatuma. kii supporteetuma ko na génn sama kër. da nga fàtte ne yow man bi may bëgg a takkaat jabar dama wax ak yow lu leer laaj nga ma xaalis jox naa la nee nga jox na si bu ñëwee nay wëy ci say waaw te loolu la def de. naata waxu la li ma ko li ko fi jëlee ay parole la man moom yàlla ay parole yu diis soo moytuwul moo fi nar a jëlee kii libéral yaayam mu dem sinon baayam laay libéré baayu kii. wuy ma moom yaayam new fi baayam new fi sa yaaya fi ne. loolu lu mu wund. la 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 la. oui Chou. dama la yaa ngi ci de. maa ngi préparé de. tey sañse nga de. oui ma chérie. comme d'habitude rek. lii yëpp pour kan. lii pour yow. lal naa. mais gisoo adaptateur bi. wër naa ko ba sonn. si nii mi ci biir néeg bi. doo xam ne la ko. waa d'accord yow bëggal rek. ay na ko léegi. bonjour awa yaay. waaw ça va. ça va. tu vas bien. loo bëgg a def toog kaay bul toog mu jël lu xew. yow lu ma la wax démb premier jour koor la du ay faux ma récupérer sa ay waaye xanaa di nga ñëw accompagner li nga bëgg rek laay def maa ngi jégul dootul amati dégg nga. mooy am jàmm am. yow bëggal rek loo bëgg ma def loo bëggul ma bàyyi. waaw léegi loo bëggoon ma def. nga dem ci waañ bi ubbi frigo bi vérifier ma ganaar yàpp lan laa wala remplir xamaguma sax lu may togg moom déjà. d'accord amul benn problème comme maa ngi dugg ci waañ bi. mel ni lasper nii. Fama maa ngi ci yoon bi nag yoon bi yow tam biddéew boobu ba tey sama téléphone noppalakuwul. yaay daa am ñu wax nit ki am na ñu wax nit ñi boo xamul ngay def biddéew man nan nga may def gën a jege gën a yaay mën nga jur di. la ko yar sëy bi man jeex na wax nga ko. loo naan ko day dagg xam naa la décidé nga pour dem. non damay dem. waa demal ma def comme koo xam ne dafa juddu rek yaa am décédé wala sax amul yaay. lu fi andi dama bàyyi ma xool. yow nag dangaa gaaw a mel nee koo waxal. yaay wuyu ma. waa Tulaay. sant nga de. lii Tulaay wax moom nga waroon a jëkke apprécier bi ma génnee. ah da ngay dem demal. sama patron ma doon jiite na ma si yu bari dama koy won. waaw taxaw kan ngay won kan ngay won. waaw waxuma woon dama lay jàppale. boo ko jàppale woon nga wax yow sa borom booy won waxal ndànk man ngay won. yéen nga li ma dama ci. jàppale du woon. patron ma doon nga métti wala du tout fii ma am daan umaay. yaa kii yem na ma. yaa yàpp lu sa bopp. moi j'ai. ceebu jën bi nga waxoon moom ngay maintenir ba léegi wala. non non mbaxal. mbaxal. du nee nga wéroo. man ngay kañ. waaw moom la ñuy maintenir mais wuyu ma tey moom bàyyee mag sama waañ. dinaa gérer lépp. maa ngi lay xaar. te defe du ma changé menu bi def plat bi. plat bi rafet na de. jàppoo ko nii. ok kër da xoolal plat bi bu la neexee rek ma changé menu bi ok. moom valise bi. sama valise la. baal ma gis la rek.
yaa kon baa ma def plat bi. ñëw dimbali ma. foo nar a dem ni yow. kër paas laa def naroon ndogoo ci. ah mais yow yaa ngi dégg kii naan plat yu bees ak plat yu rafet ak nga nar a dem. mu ngi xool di comme d'habitude. mère man damaa am gan dafa am ku fiy ndogoo te bëgguma nag gàcce laay bañ. toogal. woon na la léegi plat bu rafet. mère wane ay plat yu rafet taxul ñuy wax wane ay plat yu rafet togg plat yu neex da koo gën. gis nga lu mu wóolu loxoom ñun suñu biir yi sa loxo lañu wóolu. kër da lu ngeen di wóolu foofu. sa yaay maa ko ne na toog ndogoog ñun di moo gën muy dem kër maas. doom la rek. loolu laa ko wax léegi. te xoolal man trouvé naa recette sax. dégg nga li ma la dégg nga mi ngi noonu naan trouvé naa recette. téléphone bi laay sàcc. kër da looy ngur-ngurul noonu nga ne dégg nga la. waaw sa yaay convaincre naa ko toog na. toog na waaw. na nga teel a ñëw. waaw trouvé naa. yow xam nga ne damay am gan. jeex na. fii day wàcc. Aïcha chérie à tout à l'heure. d'accord. na la sa yaay jàppale ci waañ. mu ne. déedéet mu ne nga wax sa waay. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax. ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. lan moo dàq bi xool leen. bunti fa lay nekk. nga toog sa kër géré ko. xanaa mënoo. gis nga. jigéen day toog këram. li nga defoon man dama xamul lan moo la ci dugal yow loolu du sa jikko sax lii lan moo ko dàq sa sëy bu ci dugal kenn yow géreel ko sa bopp dégg incha allah. alors xool leen tey lan la. tey moom surprise la demal nga toogi. du may ma jàppale la. jàppale jàmm. gis nga tey ñëpp laa dàq ci waañ bi demal toog nga xaar. ma ne moo ma si gënal. sama biddéew yi namoon naa leen naka koor gi nag yéen a ko doon xaar yegsi naa ren moom concept bu bees tàkk laa leen andil concept bi nag mi ngi tudd tout le monde est invité c'est-à-dire que yéen ñëpp invité naa leen fii sama biiru waañ te bu leen fàtte de maa ngi ak yéen fii ba Ramadan bi di jeex tey nag spécialité bu jën laa leen andil ay ca leen ñu dem.
tool foo deewoon. maa ngi nii. namm naa la. waaye bidon ngi nii waay. maa ngi lay ziar. delloo ziar. jërëjëf waay tey maa ngi seet si woon da nga baax. non yow yaa amul morom bi laa. dëgg fa yàlla yow mi bàyyi sa lépp ñoo di ma ziar si. en tout cas kontaan naa ci. yal na sa jàmm yàlla. allahumma amiin. aleykum salaam. tanti wala moom gan. maa ngi lay ziar. Bilal. El Hadj Bilal. ah El Hadj na nga def. El Hadj Bilal. ki woy tante vidéo. El Hadj na nga def. dalal nag jàmm. tante ñu ngi lay ziar baax. maa ngi lay ziar. ça va sant yàlla. muy tante vidéo. waaw waaw moom foo woy tante vidéo. ku baax la. na ngeen def nag. sant yàlla baax a baax. tante ñu ngi lay ziar. maa ngi fi rek. naka El Hadj tey. ça va xam. moom boo xoolee waxoon vidéo lépp lu mu xam lépp lu mu mën yëpp grâce à tante la. vidéo sama doom ba pare maas ne goro bu baax. macha allah réccu ma si dara de ku baax la. waaw macha allah ku baax la nii. incha allah wante nag kii moom prof kii day dootu mu fi gëj. Mass. yii fii mu fi gëj. da fii kay sa kër la. fii moom sa kër la moom macha allah. macha allah. Izo. waaye vidéo si loo nekk. maa ngi nii def yam yegg si sant bu baax. waaw dafa amoon boo jaaxal wóor na. waaw naa kay soo wóorul wax nga ko. leer naa la. taxawaay su ginnaaw bi rafet na. mun lay ñaanal ba ni Mass. dama kontaan. mais noonu xam nga ni kii ceeb moom ah. laa ilaaha illallaah dëgg ni daw màq la ma fekk. waaye jox lii Sénégal. ah. laa ilaaha illallaah. xam nga lii amul fenn. waaye. mais lii bii ceeb mi neexee na. Mass. bu nekkoon bu toog jotoon. sa xel day rek si gii ceeb. nan la sa jàmm yàlla. amiin. jërëjëf si. bon appétit. merci. jërëjëf ay gars yi. bisimilah.